turki jam kabi buñ ci jappul won borom ñaari turi ma xacc damay bayyi demba waxuma len sama live ne ko Aziz Dabala ay gor jigen ak ay guen ñoko ray papa na kabu wex faru papa na amerique bima don attaquer demba ba may wax ci waxu gor jigeni mu may attaquer nak daf cey gis bopam ki moy faram japp nañ ko ci ray bi la bok mo bok na ci ñi ray Aziz Dabala ndax 3000 francs ndax bañ ko rayé bu paré 28 minutes après manam ñaar fukki similek djurom ñet ci lañ dem ci compte wevu à Aziz Dabala bëgg fa retirer 3000 francs papa na kabu wex mo taxawon ci buntu wev bi di vérifier parce que ndax amna ku len di top wala amna ku len di gis japp nañ ko la mom dañ ko auditionner wu sax faf dañ ko japp directement parce que caméra de surveillance ñoko trahir ndax mi ngi ci solo ben kabu bula mi ngi tuddu demba mbay yi da may dégg bu baax ki nga xamantene nak moy suñu système bi Naboulay momit ginnaw bañ ko deglo ñetti yoon deglu nañ ko mercredi deglu nañ ko vendredi deglu nañ ko demba bañ ko mujjé deglu demba nak bam paré dañ ko def garde à vue ñukoy ñaanal yalla bu féké bokku ci yalla nako yalla génné bu gaawa parce que kenn kétul ci mom wax deug yalla ndax té xaritowam mom ak keulza Sénégal ndjay yépp sédé nañ ko ñom ñaan ñu bëggante bu féké ci la bokku nak dina bép sénégalais yu bari mais ñu lay ñaanal yalla nga bañ ci bokk ba yalla gënné la ci li lepp nga nekk Naboulay yalla na la yalla defal jamm bu fekké bokk ci